Cheikhul Khadim waay di jaay turul na bopp lu mën a doon na ko xam Ahmadu mi Ahmadu mi dakk la xasaay yada yan ba mooy bu naju mi ay karim mi Bay karim mi dakk la xasaay yada yan ba mooy bu naju mi Ahmadu mi
jërëjëf borom Tuuba Bamba yaay góor ne fi woon ku saala woo fi dem maa yomba góor ñëpp mosar tey raamal Bamba yaay góor ne fi woon ku saala woo fi dem maa yomba góor ñëpp mosar tey raamal Bamba naa tey dem ko mari ne fi feeñoo
I'm
li nga xamante si kaw laa moom suñu borom defal na ko defal ko jàpp defal ko taw fee wal na yàlla wéral cër yi may la gudd ak wér Bamba ngay ziar baax barke maam Sera Ba di la ñaanal yàgg ak wér waaye daam loo xamante ni dama ko bëgg te nam ko barke maam Sera Ba ñu si naa leen di toog waaw man damaa bëgg maanaam am na loo xamante ni yéen ñaar dañ ko doon def ah bëgg mu ñëw yaatal rek ngeen def loolu parce que maam Sera Ba loolu man maa ko bëgg maa ko xalaat waaw kon yaa ma gën a xam loolu fi ma nekkoon seen naa leen mais yow Cheikh Ibrahima Fall lam ba mu jëm Ahmadou Fall Sayer Ndiaye Maam Sera Fall Biram Jaba ma caga Ahmadou Fall Sayer Ndiaye Maam Sera Fall Biram Jaba ma caga Sadi Bro ya ba ko Bamba Maam Sera Fall Sadi Bro ya ba ko Bamba Maam Sera Fall may sadi
baax baax Serigne Touba su ko defee Youssou baax Serigne Touba dégg nañ lool yow da